Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Mbokk julli di mbokk talibé yi nga xamanteni yéen nga baye xel sunu site bi di Khelcom Maté TV ak Leeri TV. Tay fi nak ñu ngi fi ci kër sëñ Atub sëñ Aliou Fall mom sëñ Modou Mbenda Fall waye tamit jëwriñ ja di sëriñ Dam Fall mom sëñ Aliou Fall. Mu melni nak ma ngi fekk sama wayju waye tamit di sama baay di ko baay sëñ Cheikh Mbaye. Sëñ Cheikh Mbaye ñu ngi lay ziar bu baax di la nuyu te di la ziara di la wax ni tay ñu ngi fi ci kër Atub sëñ Aliou Fall kër sëñ Dam Fall moom sëñ Aliou yëg-yëg bi ak itam fukki fan ak juróom cosaan bi dëgg-dëgg lan mooy kër sëñ Aliou ak itam ndog yi nan la ko amee ginnaaw bi nga doon yow. maaleykum salaam wa rahmatulahi taala wa barakaatu. noo ngi lay fay di la jox sa wàccuwaay di la ziar di la balwaaq di la balaq di sant nag sëñ Bamba bu wér di gërëm maam Cheikh Ibrahima Fall laaj nga lu mat a laaj nga lit jàmbaar ndax sëñ Aliou Fall moom sëñ Modou Mbendam Cheikh Ibra ni sëñ Modou Mbenda doone benn ci Cheikh Ibra noonu la sëñ Modou Mbenda Fall noonu la sëñ Aliou Fall Modou Mbenda doone benn ci sëriñ Modou Mbenda Fall. Sëñ Aliou nag jëfam boo koy laaj day yàgg ndax maa ngi ko tàmbalee ca waajuram bu baax wa sëñ Modou Mbenda ba mu wàcce ko moog sëñ Amdi Fall mii toog xalifa tey waaye yàlla daa dogal Serigne Cheikh mi nga xamante ni mooy jawriñu Serigne Modou Mbenda di sëñ Cheikh Mbacke te sëñ Cheikh Fall Gaynde di waajuru Serigne Dame ak sëñ Cheikh Khady mii toog tey yàlla daa dogal bi nga xamante ni ñu ngi nekk fii ci kër gi ci sàq mi fii poste courant bi booba ay njaga njaay daw fii booba yëf yi métti na lool te dang ndax booba dañu daa yenoo ndogu yi Mbàkke di ko andi Touba waaye yàlla dogal nag genn ngoon bàyyi màggat beey di taalibe bu mag ci kër sëñ Cheikh Modou Mbenda sëñ Cheikh Modou Mbenda yónni ko mu ñëw kër ngaal gu fekk nu toog nii kër soxna Xott Mbay yaay maam lamp nii mu daal di ñëw bi mu ñëwee jub sëñ bi muñ sëñ bi ne ko waaw yow looy dox na nga ni màggat mu ne ko xam nga ko kat sa waaje kat moo ma yónni ti ndax nee na liggéey bi dafa des te xéwal yi daa cate ndax booba ñam yi yombul nii mu daal ne ko waaw gannaaw loolu rek la day bu ko yàlla dogalee bu suba boo xëy daal di koy jox paas ne ko demal fanaani kër Cheikh Mbaye sama kër kere fa la fanaan ba bët set te suba sa mu daal di séddalee bari góob pepp ñu soq ko wal ko def ko baraay def ko ci saako ci suba sama dugg ci oto bu ñuy wax Sidi Ndiaye wàcc njaarim jël Njaga Ndiaye wàcc fii ci sàq mi fii ci Touba kere bi ma wàccee booba sareet yi amut aw mënuma koo yóbbu te aw ma ku ma ko jàppale te boo ko fa wàccee ñu yóbbu ma daal ma fekk fa ay nit ñu toog ma ne leen dama bëgg ngeen dimbale ma yan ma lii ñu ne ma yow lii attanoo ko man leen waaye yan leen ma ko rek ndax mënumaa dem di woy ñu ko jël te it su ma ko fi wàccee ñu jël ko biñ ma ko yanee daanaka bi may ñëwee ba ci kër gi bi may jub sëñ Cheikh Modou Mbenda fi mu toog ak magi taalibe yi ci bés bu mel nii daanaka xam ne rek yow rek tey jii yaay sëñ Modou Mbenda yàlla dogal na baat boobee mooy dem ba tey mooy Cheikh Ibra fukki fan ak juróom yi nag boo gisee mu daa ko def bu ñu masaa tàmbalee ndogu yi ba dem ba ci fukki fan yeeg juróom yooyu jamono daa bokkut ak léegi sii booba xéewal yi melut nii waaye bu masaa ñëw nag moom saa yu masaa ñëw rek fukki fanam ak juróom day yeggale weer wi looloo tax sëriñ bi noonu kon del def fukki fan yeeg juróom loolu moo indi fukki fan juróom yooyu sëñ Aliou Fall Modou Mbenda ji muy def tey jii nag sëñ Cheikh Fall nekk fi ak jëwriñam sëriñ Dame Fall Aliou Modou Mbenda nii waaye nag fekkit ak rakam sëñ Adama Fall ak sëriñ Modou Fall ak it nag sëñ Lamp Fall ak sëñ Khalifa Fall ak ki nga xamante ni mooy sëñ ñaari taale yi nag li ko waral mooy taalam yaa ami Fall
ak taalaam soxna kenn ku ci ne bi sa waajur tooloo diggante sëñ bi danoon bu ku ci am góor rek moo ma ko wax de mu ne ma si am bay ma ne Fall mu ne ma ñaar ñi de ku ci am góor sëñ Talla laa koy tudde ñoom ñaar kenn ku ci ne am góor kenn ku ci ne mu tuddewaat ko sëñ Talla moo tax ñaari taale yi looloo leen indi sëñ Aliou nag doon jàmbaar jot ku mu bokk ak Cheikh Ibra xamal nga sëñ Cheikh Fall bàyyi góor ku ko bëggan la ku ko xaritoo war la ndax sëñ Cheikh Fall bàyyi góor day jàmbaar ci sëñ Aliou gaynde la kenn daawul yab kenn du yab nitam kenn ku ne xam na ne mbiram yegg na ci kere bi mu ñibbee àjjana bañ di ko denc fii ci barab maamam bi ndax dañ noon booba ku tëb xalifa ku duudu tëb xalifa doo suñu la def ci barab Cheikh Ibra ba mu ñëwee booba sëñ Mudu Amin Taafi ne sëñ Cheikh Jëmb la yebal sëñ Cheikh Jëmb ñëw ne Aliou Fall sëñ Aliou mii kat jëfi xalifa rek la jëf toogut xalifa waaye jëfi xalifa rek la jëf fii ci birab bi lañ koy teg moo ko yóbbu fee fa maamam maa ngi toog kere sëñ Amdi mii da koy tagg di ko tagg ba sëñ Cheikh Jëmb ne ko sëñ Amdi sëñ Aliou mii nun ñëpp a ko bokk kenn ku ne xam nga njàmbaar rek Aliou xam nga Aliou ni mu mel dama bëgg nañ ko denc waaye buñ ko fi doon wax jikkoom suba bët tey ba bët set xamal ne mënuñ koo jeexal kon sëñ Aliou Fall Modou Mbende yàlla nañ ko yàlla fayal man mii wax ak yéen day moo ma yar waaye li wér te wóor mooy xam naa gërëm na ma nag waaye sant naa yàlla bu baax ndax ñëwuma kenn ci dara lu du ak taalibe njaboot gi mu fi bàyyi sant naa leen ndax niñ def seen waajur lañ ma def rawatina sëñ daam nii du def lu ma xamut du wax lu ma xamut du dem fu ma xamut lu muy def bala ma ko def ne ma nijaay Cheikh kaay loolu nag mëni su ko romb te moom laa yaakaar kon taalibe yi nag dañuy ñaan yàlla ngeen tudd Serigne Touba boole nu may fan bu gudd ànd ak wér yokk wërsëg wi ndax ku xool jëf ji fi ne tey ci kenn képp te demagul de jëf ji tol noonu ku ko jëf te say taalibe rek tax war nañoo ñaanal taalibe yi ndax loo kër sëriñ boo fi dégg ne moo fi man taalibe yaay jàmbaar kon nag sëñ daam taalibe mi macha allah laaw la cat jàmbaar lañu pasteefu nañu nangu nañoo liggéey te bëgg nañ sëñ bi te lu ñu am jox ko kon yal nañu yàlla boole dimbale yéen waa Lamp Fall nag li nuy ñaan yéen a Xelkom mate ak Leeri TV li nuy ñaan ci yàlla mooy weer wi nu nekk di weeru sooru Ramadan ak Serigne Touba mi nga xamante ni noo ngi togg ndogu Cheikh Ibrahima di ko yóbbu Serigne Touba ñun day noo ngi ñaan télé bii yàlla na sut ci télé yëpp ci barke Serigne Touba yéen ñi nga xam ni yéen a ko yorit am ngeen nu yar amit teggin amuk dal yàlla na leen yàlla jàppale ba fu ngeen di demati yor seen wotoy bopp yooyu da ngeen koy taal yor poos yi diis gann nag ten yàgg fi téwér yàlla nañ ko Cheikh Ibra defal barke maam Cheikh Fall jërë ngeen jëf kontaan nañ bu baax a baax mbokk yi nga xamante ni ba tey yéen a ngi ñuy bàyyi xel xam naa maa ngi toog ak beneen jëwrin boo xam ne xam naa du ñàkk mu sànni ci kàddu di ko bàyyi Cheikh waxee rek yaatalaan ñu ëttub sëriñ Dame maa lay delloo ziar bu baax mel ni dégg nga kàddu yi nga xamante ni sëñ Cheikh wax na ko loo ci doon yokk li nga xamante ni nii moom mooy kàddu yi ak itam leeralaat li nga xam ne mooy mu taalibe yi ñu mën a jëriñu waaye itam royaat ci liggante ki nga xam ne moom moo di Serigne Aliou Fall ak Serigne Dame Fall mi nga xam ne moo fi nekk jamono bi. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ñu ngi leen di ziar ndax boo gisee li tax ma ne la woon boo ñëwee fii li nga bëgg a xam boo xamul lépp da nga xam lu bari kii mooy sama waajur maanaam lii muy wax nii loolu ay ndaw lan waaye yàlla daa dogal man may taawam bu góor bari na lu ma ci xam moo tax ma ne woon boo ñëwee fii boo xamul lépp da nga xam xaaj bi ci loolu la ñu yare rek ci loolu la ñuy nekk ba faaw nag di ko ñaanal moom mi fan wu gudd ak wér-gu-yaram ndax moom la ñuy sagoo ñun xamuñu kenn ku dul moom la ñuy sagoo te li muy wax ci sëñ Aliou mii ndax moom la woon ak sëñ Aliou ñun moom lañ ko xamee képp ku ko xam moom la ko xamee te ñun bañ nañ ko ba ñun ñi doomam ak njaboot gi yëpp la njaboote ñun mooy sunu carte d'identité Sénégal fu ma fi dem doomu Cheikh Mbaye laay wax saa yu ma ko waxee gindiku yéen nag dañ leen di ñaanal suñu borom yàlla defal ñu jàmm defal ko bépp julli seen télé bi ca kaw ca kanam rek barke maam Cheikh Fall jërë ngeen jëf jërëjëf
rafet na macha allah nu ngi leen di jaajëfal bu baax di jaajëfal sëñ Baye macha allah di magam taalibe comme ni nga ko waxee yàgg ak sëriñ Daam sëñ Aliou Fall ba jamono ji sëñ Daam bi nga xam ne moo fi nekk macha allah di magam taalibe di borom xam-xam waaye tamit dellu siwaat nañu ci ëttub sëriñ Aliou Fall ak naka la koor gi di niñ koy amalee fukki fan yeeg juróom loolu yëpp sëñ bi ñëw na xam naa xataay waxtu wi waaye incha allah beneen yoon dinañ gën a yaatal incha allah xam naa damay ànd ak sama cameraman ñu toppal ma ñu dugg ci waañ bi fekk fa soxna yi incha allah bala ñu yëkkati yi nga xam ne mooy addiye ji bak sira jërëjëf yi nga xamante ni yéen ngi bàyyi xel Khelcom Maté TV waaye tamit sunu seen bi Leeri TV di ànd ak ñun saa su ne ci sunu ay programme tey ji mu mel ni ñu ngi fii ci kër Serigne Aliou Fall waaye tamit Serigne Dame Fall mi nga xam ne moo fi nekk di jëwriñ ji di ko ziar di ko ñaanal baax Fall yaram yàgg ak wér waaye di nuyuwaat mboolem ñi nga xam ne ñu ngi bàyyi xel di nu suivre tey nag maa ngi fekk yaay Fall boo xamante ni macha allah ñu ngi ko fekk fii ci ëttub Serigne Dame Fall maa ngi lay ziar bu baax a baax di la laaj jàmm yaram ak tur bi. waaw sëriñ bi maa ngi lay delloo ziar di la jox sa wàccuwaay maa ngi tudd Soxna Astou Diouf waaw soxna Astou Diouf mu mel ni yaa ngi fii ci kër sëñ Dame lu waral sa taxawaay fii ci kër sëñ Dame moom sëñ Aliou. waaw sama teewaay day mën naa la ne sëñ Dame mii ma fekk si fii tey man ak moom li olof naan doom yëkk dëmbul bàyyam sëñ Aliou Fall mboobeen moo benn mooy taaw sama maam sama yaay mooy caat mi sama yaay ak baayam ñoo bokk benn waajuru jigéen. est-ce que dëgg yàlla tax na ma loolu tax na ma yëkkati na ma ñoom it wax dëgg yàlla liggéey maam Cheikh Ram Fall man dama bëgg maam Cheikh ba comme ci rek ma tàbbi ci est-ce que macha allah mu mel ni taarifaat bi leer na macha allah ni nga bokkee ak ki nga xam ne moom moo di Serigne Dame Fall rawatina nag sëñ Aliou Fall mboobeen macha allah ku wax mboobeen wax sëñ Aliou Fall waaye tamit ku wax it mboobeen wax sëñ Dame Fall mii di jëwrin di jàmbaar lool ci yoon wi mu mel ni loolu am na solo trop fukki fan ak juróom ku ko wax ci weeru koor lan lay firndeel fukki fan ak juróom. fukki fan ak juróom de ku ko wax ci weeru koor mel na ne ba ñuy tàmbali ñu ne bisimilahi rahmaani rahim tàmbali weeru koor ci benn fan bi bu demee ba fukki fan yeeg juróom it mi ngi lay leer na la ne yaa ngi ci digg weeru koor te kenn ku ne xam ne ne jàmbaari Cheikh Rafal yi fukki fan ak juróom bis bu set seenu liggéey ci lay tàbbi ci kër daanan jiital sax lu ko raw waaye bisu tey jii moom dañuy wane seenu feeñ carrément dëgg yàlla ñu am fierté lool ñun nag ay mbokk lañ ay soppe lañ ay taalibe lañ te nii ma la wax nii noonu lañ demee ci kër gi waaw macha allah ñuy sant bu baax nag tax xam ne ko xawal liggéey bi xam ne du liggéey bu ndaw liggéey jërëjëf gis ngeen noonu liggéey bi macha allah ñu ngi nii ci waajtaay yi pour di jébbali li nga xam te ni moom mooy soxna Astou Diouf ni mu ko waxee rek fële ca sëñ Amdi Fall Modou Mbenn mi nga xam ne moo fi jëwrinu maam Cheikh Rahima Fall yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér soxna su dañuy ànd ak yow jox la micro ñu topp liggéey bi incha allah lu ci mën a leeral nga leeral ñu ko waaye tamit koo ci war a interviewer nga interviewer ko incha allah kon topp leen ñu ci kanam incha allah. laaj lan mooy sa yëg-yëg ci bis bi bis sëñ Dame Fall bi bis sëñ Aliou Modou Mbenn bi bis sëñ Cheikh ak ñëpp ñu lay laaj lan mooy sa yëg-yëg ci bis bi. sama yëg-yëg moom maa ngi leen di delloo ziyaare ne ko maa ngi leen di delloo ziyaare ñoom itam di leen masawu seen coono bi bis bi yëg-yëg gi ma ci yëg mooy Aliou Modou Mbenn bisam bi moom mënut a tuuti ndax moom borom tuututoon kon nag mënut a tuuti kon nag ñu ngi ñaan yàlla sangam yi fi des yal na leen yàlla guddal seen i fan seen i cër bala seen baay doon def naal boobee ñu yeggale ko ba am ci seen diine ci kattanu yàlla barke weeru koor bi sant nañ bu baax ci ñoom bég nañ bu baax ci ñoom kon nag ñu ngi leen di ziare bu baax soxna Abilam tay la waaw baax na xam nga kii bi daa dem ji dafa jot te liñ ci barkeelu mënu ci woon a ñàkk jërëjëf Fall Yaram ñu ngi waaw dañuy sant yàlla di sant yonent bi di sant Sëriñ Tuubaa ak Cheikh Ibrahima di sant sëñ Aliou Modou Mbenn mi nga xam ne moo nu fàkkal lii macha allah di ñaan yàlla Serigne Dame Fall ak Serigne Cheikh Fall Modou Mbenn yàlla leen fi yàlla bàyyi ci kattanu yàlla ak dooley maam Cheikh Fall ndax macha allah mujjewuñ ko mu réer Baye Aliou Fall dem na waaye liggéey na fi liggéey bu rafet bàyyee ko ay doomam yi nekk ku liggéey bu rafet ànd ko ki taalibeem yàlla na leen fi yàlla yàggal ci kattanu yàlla ak yonent bi ak dooley maam Cheikh Fall di yàlla bu déwénee li nu man ren bu déwénee yàlla nan man lu ko ëpp ci kattanu yàlla ak dooley maam Cheikh Fall jërëjëf. yaay Fall luy sa yëg ci bis bi nga ni. xanaa kontaan rek sama xol seddu guy di ñaan yàlla Serigne Dame Fall yàlla na ko fi yàlla yàggal te wér ndax sëñ Dame Modou Mbenn mii sëñ Aliou Modou Mbenn da koo jur sëñ Aliou Modou Mbenn daan ànd ak sama baay Moussa Lam ba sëñ bi wàcc bàyyee ñu Serigne Dame nag mu jëwum ko mu réer Fall Yaram ndax tubaarkalla dañoo nekk ak moom doon ay taalibeem mu bëgg ay taalibeem tenir ay taalibeem yërëm ay taalibeem yàlla na ko fi yàlla bàyyi ci kattanu yàlla yi
moo Cheikh Fall ak Serigne Dame Modou Mbenda ak sëñ Amdi Modou Mbenda yàlla na fi yàlla atub Serigne Aliou Fall Modou Mbenda jëwriñ jëddi Serigne Dame Fall Aliou Modou Mbenda yàgg fi lool Fall yaram te wér fukki fan ak juróom yu nekk nañ ko baaxoo di def ci weeru koor ngir addiye yi nga xam ni moom la mbokki taalibe yi jébbal ànd ak Serigne Dame Fall bi nga xam ni moo leen jiite daal di koy jébbal ki fi nekkal maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Fall Modou Mbenda waxtu wi di dem waaye itam ñu àndandoo ngir wéyal sikkar si bu ñu àndandoo Serigne Dame Fall Aliou Modou Mbenda utali ëttub maam Cheikh Ibrahima Fall waaye itam kër Serigne Modou Mbenda Fall. ginnaaw bu ñu jubee atub kër Serigne Modou Mbenda Fall gi nekk ci pencu maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Jannatul Ma'wa mu mel ni Baye Fall yi ñi ngay àndandoo di tudd yàlla baatub laa ilaha illallah utali kër Serigne Modou Mbenda Fall ngir fekki Serigne Cheikh Fall bi nga xam ni moo fi nekkal Serigne Aliou Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall. di wéy di tudd yàlla ginnaaw bu ñu egsi fii ci péncum maam Cheikh Ibrahima Fall fii ci Jannatul Ma'wa jàkkaarloo ko kër Serigne Modou Mbenda Fall waaye itam Serigne Dame Fall Aliou Modou Mbenda dal di wàcc ci oto bi ngir wëttali kër Serigne Modou Mbenda Fall.
ginnaaw bu nu yegsee fi nga xam ni moom moo di kër Serigne Modou Mbenda Fall fekk si ki nga xamante ni moom moo di Serigne Cheikh Fall di xalifa Serigne Aliou Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall jëwriñam di Serigne Dame Fall Aliou Modou Mbenda. ginnaaw siyaara yi Serigne Cheikh Fall daal di sant soññee ki nga xam ne mooy jëwriñam di Serigne Dame Fall Aliou Modou Mbenda Fall liggéey bi liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall la waaye itam liggéeyu Serigne Aliou Fall Modou Mbenda Fall liggéey bi rafet na Fall jaajëf. ka nga yaakaar dee ko jox addiya ndax addiya kat doon na loo xamante ni bii mëne su koo ñàkk a joxe ginnaaw da nga ne aslamtu nafsi jébbal na la sa bopp. doon amal fii ci kër Serigne Modou Mbenda Fall waaye tamit fekk fi Serigne Cheikh Fall mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Aliou Fall Modou Mbenda Fall jëwriñ ji di Serigne Dame Fall Aliou Modou Mbenda ànd ak taalibe yi wutali kër maam Cheikh Ibrahima Fall waaye tamit xalifa bi di Serigne Amdi Fall Modou Mbenda Fall ngir jébbal ko addiye ji nga xam ni moom la ñuy amal fukki fan ak juróom yu nekk ci weeru koor. jëf ji yéeme lool niroog jëfi malaayika ndéem sax duñu ay saxaaba Serigne Dame Fall Aliou Modou Mbenda jëwriñu liggéey bi. ginnaaw bu ñu yegsee fi nga xamante ni moom moo di kër maam Cheikh Ibrahima Fall Serigne Amdi Fall Modou Mbenda xalifatu maam Cheikh Ibrahima Fall ngir jébbal ko liggéey bu taaru bi nga xam ni moom la kër Serigne Aliou Modou Mbenda Fall Serigne Dame Fall jëwriñu liggéey bi.
la ilaha illallah. naaw bu nu egsee fii ci kër xalif général des Baye Fall Serigne Amdi Fall Modou Mbenda Fall njabootug Serigne Aliou Fall Modou Mbenda ginnaaw bu leen Serigne bi dalalee ginnaaw bu nu amalee jeuni ziara Serigne Dame Fall Aliou Modou Mbenda Fall jëwriñu liggéey bi ginnaaw nu yooyu ak ziar yi Serigne bi mi ngi koy xamal liggéey bi nga xamante ni fukki fan ak juróom ci koor ngir amal njébbal li nga xamante ni moom lay amal saa su ne kër Serigne Aliou Fall Modou Mbenda Fall Serigne Dame Fall di jëwriñu liggéey la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha jaayanteem sa digg ak moom di ñaan yàlla suñ borom guddal saw fan lool te wéral ko xam ne lii yéeneem ak bëggam mooy nga yàgg fi rek yàgg leen a digal ñu yàgg koo jëfe ndax ñoom wax na ni fa seen wajur bu baax wa newoon rek foofa rek lañ nekk mooy sax si di déglu ndigal fas yéene koo jëfe ni ko sëriñ bi bëggee nee na sàkkuwuñ ak bokk sàkkuwuñ lenn lu doon ay taalibe rek ndax seen wajur bu baax wa dafa féete woon loolu ba muy nekk wajuram ba ci sëriñ Cheikh Modou Mbenda ba ci sëriñ Talla li mu féete woo woon mooy di jëf rek di liggéeyal sëriñ bi waxtu wu ne bu ndigal rotee mu fas yéene taxaw tem ak ña ko sëriñ bi booleeloon ñu taxaw ba la ko sëriñ bi bëgg ñu amee ko noonee ñoom it wax nañ ni foofee rek lañ fas yéene nekk fas yéene doon ay taalibe rek dégluwuñ lenn ndigal xooluñu lenn bëgguñu lenn loolu yow rek lañuy xool yow rek lañuy déglu yow rek lañuy xeeñtu fu nu nekkit sa ndigal ak sa baat rek leen fa bàyyi lu nuy sàkkoot sàkku luñ ko seen bopp lu nuy jekkoo ndigal yi rek moo tax nuy yëngutu koy ñu ñaan ñoom it nga ñaanal leen ba ñu am kàttan ñu am ak wér dañu am xéewal goo xam ne waxtu woo joxoñee rek la nga joxoñ ñu mën koo jëf na nga xam ne noonu nga ko bëggee liggéey bii ñu andi nag muy liggéey bu jëm ci koor gi toll na ci juróom-ñaari nag waaw ak fanweeri gàtt ak juróom-ñett waaw soble indi nañ ci 20 saako ak ñeent ci soble pombiteer ñu indi ci 10 saako ak juróom-benn waaw loolu moom la sëriñ bi ànd ak taalibe yi ju jëf ko jëfal la ko waaw te di ko xeeb lool waaye nuy sant nag te sàkku sëriñ bi ñaanal leen waaw ndax ba nu sañoon lépp noo koy def waaye sëriñ bi ñaanal leen bu baax rek li seenu bëgg daal mooy ñu am kattan ba lépp luy sa bëgg rek ñu jëfe ko na nga ko bëggee loolu rek mooy seenu bëgg loolu nag lay tax mu am mooy nanu wér nañ fi yàgg te nañ am xéewal nañ jekku ndigal yi waaw ñoom ñi nga xam ne ñoo nekk sa njaboot waaye di say taalibe ak ñi nga xam ne ñoom nga leen booleel ñu seen yaakaar yëpp ñu wekk ko si ñoom ànd ak ñoom di liggéeyal Cheikh Ibra Fall ñoom te yaakaaruñ luur ñoom nga ñaanal leen Fall ba taalibe yi nga xam ne lii lépp ñooma ñoom it ñu jekku ndigal na nga ko bëggee waaw sëriñ Daam nag moom la sëriñ Cheikh yabal moo ki rakkam mi ngi nii teew si sa kanam waaw jërëjëf Fall taalibe yëpp nag ñi ngi fi danoo xajut si saal bi waaw moo tax nu yem fële si saal mag ba waaw nee na sëñ Daam yow mi sëriñ Cheikh yabal nee na mi ngi lay sant nee na mi ngi lay gërëm nee na mi ngi lay ñaanal nee na fanu gudd lool nee na ànd ko wér nee na te itam nee ko ñoom ñii la sëñ Cheikh booleel nee na yàlla na nu barkeel waaw nee na li nu bëgg itam nee na yàlla nañ ko am amiin barke nee na liggéey bi nuy liggéey nee na sëñ Tuubaa lañ koy liggéeyal nee na sëñ Tuubaa nag nee na ku koy liggéeyal doo sonn doo tay ndax ki muy liggéeyloo moo di Cheikh Ibra Fall moom la liggéeyloo Cheikh Ibra Fall nag nee na du tay du sonn nee na lu muy liggéey nee na daa bëgg mu wér nee na Cheikh Ibra Fall nee na lépp lu ko sëñ Tuubaa sant dana ko def nee na jërëjëf nee na mi ngi leen di sant bu baax te di leen ñaanal waaw jërëjëf Fall
waaw murit yëpp bëgg nañ de Fall waaw Fall daa am murit bu yóbbante sëñ Amdi Fall Modou Mbenda waaw dani ko Cheikh Ibra Fall moo dellu si waat dëgg la xéewal yi day dolli ko waat ku weddi lii wooma ma waat bàyyi am di yaay Cheikh Ibra Fall Cheikh Ibra Fall moo fi dellu si waat xéewal yi day dolli ko waat ku weddi lii wooma ma waat sëñ am di yaay Cheikh Ibra Fall la ko dale marché Ocass corniche bi yaa ko yeesalaat kamb ya yaa ko suulaat sëñ am di yaay Cheikh Ibra Fall la ko dale kër Cheikh Abdoulaat jaar biir marché Ocass corniche bi yaa ko yeesalaat sëñ am di yaay Cheikh Ibra Fall yaa yeesalaat corniche bi yeesal marché Ocass kamb ya yaa ko suulaat ndogu yi yaa ko yeesalaat ñoo ngi ñaan ci barkeb sëñ Modou Mbenda dooley Cheikh Ibra Fall sa maam li ca soxol bi nga bëgg ko liggéeyal Cheikh Ibra na la sa borom bàyyee kartan ak wér yokk fan wi ba noo ko bëgg a defee nga defee ko ni yii kàddu sëñ daam mënu su ci teg dara yéen a ko déggal seen bopp dem leen jaajuwaat ca xam ne Cheikh Ibra Fall a ngi nii leer na naññi amul lu kenn mottali jërëjëf Fall Ndiaye. La ilaha illallah. waaw Serigne Amdi Fall Modou Mbenda xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall sant gërëm Serigne Cheikh Fall waaye tamit jabootu Serigne Ali Fall gi yëpp rawatina nag Serigne Dame Fall Aliou Modou Mbenda jëwriñu liggéey bi Serigne bi daal dina ñaan sant taalibe yi waaye itamit yeewu leen ngir ñu waajal yeneen toftal ci koor gi muy fukki fan ak juróom njabootuk Serigne Ali Fall Modou Mbenda di ko amal sag weeru koor wu nekk. Dame Aliou Modou Mbenda jaajëf Fall yaram ginnaaw bu ñu sante gërëm équipe bi ñu àndaloon ci kàddu gi Omar Baye Fall waaye tamit gërëm Modou Niang mi nga xamante ni moo àndoon ak Leeri TV. Aliou Fall Modou Mbenda jaajëf Fall yaram yàggal te wér.